asalaamaaleykum wa rahmatullah man la Cheikh Bintou Diagne taalibe Cheikh Mouhamadou Al Amine Gueye dëkk Petit Mbao li waral bis bi tey mooy dañoo am guddi zikrullah stade Marius Ndiaye bu Cheikh Moussa Cissé ñambe borom daaru loolu moo waral maajaal bi tey nammeel bi ñu am ci maajaal bi mooy bu ñuy maajaal nekkul koom bi waaye jaam yi nga xam ne moom la ñuy dajeel di xool melo yi di leen waxtaanal ci yàlla wane kan mooy Cheikh Moussa Cissé ñambe borom daaru ak wane pas-pas bi nga xam ne moom la góor yàlla yi am ci bésu Cheikh Moussa Cissé ñambe borom daaru bii nga xam ne Baye Ben ak ñi mu àndal ñoo ko organiser pas-pas boobu moo waral maajaal bi li ñu bëgg ci guddi zikrullah bi mooy kulukum kuy taalibe Cheikh Moussa Cissé ñambe borom daaru nga teew ci bis bi xam ne bis bi sa bis la ndax li ñu wan leen la muy baatu laa ilaha illallah kenn du ko jël bàyyi sa morom ñun ñëpp a ko moom ñun ñëpp a ko bokk kon nag na ñëpp teew ci guddi gi ku am sa xarit andil ku am sa yaay andil ku am say rakk andil ñu feeñal Cheikh Moussa Cissé ñambe borom daaru ndax feeñ na ba noppi nag waaye dañuy eggali liggéeyam ba comme ni ko sangam bu tedd bi waxee sama oote bi amul tànku ginnaaw tànku kanam la am bu ko defee ñu yeggalil ko mission bi looloo ko waral waaw maa ngi lancé nag message surtout sama moroomu soxna yi ndax 2019 dañ faa def lu am solo ñu ne soxna yi ñoo jël coupe bi kon nag 2023 bi bu jigéen ñi dellu ginnaaw bokk soxna yi na ngeen weex tàll su bis baa ñu fees stade bi ba mu fees del sikar si ñun ñëpp ñu ñibbi góor yàlla yit maa ngi leen di oo képp koo xam ne sang nga ci axlu Cheikh Moussa Cissé ñambe borom daaru booy teew na nga àndaale sa njaboot ndax Cheikh Moussa lañu ooteel Cheikh Moussa lañu ooteel ñambe borom daaru